asalaamaaleykum ñu ngi ziare bu baax di tuub bu baax ci kàddu yi ndax kàddu yi kat daa mënul ñàkk ndax dañu ko jox rek waaye fii suñuy bàyyi rek fi nekk ak suñuy ndey kon nag kàddu yi ñu yëkkati dañ koy tuub bu baax fondation bi nag ni muy doxee mooy ay ndaw rek lañu ñun ñii ñëpp daanaka ñu ci am 30 ans bariwul waaw kon nag bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek moo ñu boole ci kattan ci alal lépp la ñuy boole rek lu mu toll rek ñu liggéeyal ko sëriñ Saliou te yàlla rek tax waaw loolu daal mooy suñu jublu li nga xam ne sëriñ bi bàyyi woon na ko fi muy daaraam yi nekk Xelkom ak lépp loo xam ne doon na ko def ci social ndax dañuy dimbali ay nit ñu feebar ay nit lépp la ñuy def waaw ci loolu nag ci la ñuy dox bëgg am tamit ay projets yoo xam ne dañu koy teg lu mu mën a doon rek loo xam ne day indil daaray Xelkom yi nga xam ne si nii fa la sëriñ Seex nekk da koy may doole suñu sañoon ñun ñooy jox lekk ak naan waa Xelkom yëpp daara yëpp ci loolu nag lañ jublu ci loolu lañ bëgg sëriñ bi ñaanal ñu ci ñun ñu gën a booloo suñuy xol yi gën a ànd suñuy jëf tamit gën a yokk ci sëriñ bi bañ mën a matale lépp luñ bëgg a liggéeyal sëriñ bi waaw daara ji nag daa xaw a yaatu lool ndax fii ba international daanaka Sénégal moom réew dëkk boo dem daara ji yegg na fa waaw nekkul Thiès rek nekkul Dakar rek Mbour Louga Kébémer Ngaye Thiadiaye Saint-Louis et tout Touba Diourbel ñi ngi fépp ci Sénégal même ci jour sama yi Mali ay Côte d'Ivoire ay Maroc yooyu yëpp daara ji yegg na fa te mbooloo moom yëpp ànd noonu ak Serigne Saliou rek moo leen tax a jóg leneen loolu Serigne Saliou taxu leen jóg te li fi Serigne Saliou bàyyi woon ñu bëgg cee teg seen tànk bëgg koo liggéeyal bëgg a dox ne Serigne Saliou daan doxee lépp lu Serigne Saliou daan def ñu def ko waaw loolu daal moo ñu taxoon jóg bëggoon Serigne bi ñaanal ñu si bu baax a baax ñu ngi tudd bu baax. jërë ngeen jëf kon jox ko bisimilah kon de xanaa ngeen gën a sant suñu borom bu baax a baax rek ndax lii seen jëwriñ wax ni mooy seen bëgg-bëgg kon daa mel ne tey fekk si ngeen seen jëwriñ ndax dafa wax wàllu lu jëm ci wàllu social rawatina ci wér-gu-yaramu ndongo yi alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin yéen ñëpp nee na alhamdulilahi rabil alamin dafa am lu ñu leen bëgg a dimbalee foofu rek dimbali suñu bopp ndax moom mii Serigne Touba da koo feeñu fii ci hôpital régional urgence fi mu nekk am na garab mango gu nekk foofu ànd nañ fa mun ma barab bii la woon Serigne Touba fekk ko fa ni ko yaa ngi may taxaw ba ci lopitaan yi loolu moom mii defal na ko Serigne Touba fépp foo xamante ni bii mbokk wala taalibe koo xam ne ci njabootu Serigne Touba la wala foo mën a nekk te sax tawat yaakaaroo ci kenn ku dul Serigne Touba keroog ba nga tabbee ci kër gii moo la faj ba nga wér boole ko sab dund ak sab lépp li gën a gàtt ci lu ñu xam mooy ñun ñi ñëpp ku ci nekk dégg nga toggi Xelkom yi toggi Xelkom yi ñan la woon ndonga daara yi nga xam ne ñoo laxasaayu nekk ca Serigne Saliou Mbacké tool yi Serigne Saliou Mbacké di bay di ko bayal Serigne Touba di ko jox njabootu Serigne Touba gi tool yooya dafa am at santaane ñu mel ni man dem fa am ndeqi ba ñu demee liggéey ba dama waroon a mel meluñu ndonga yi seen bopp volontaire ni Serigne Saliou ñun kat dañoo bëgg ginnaaw ñoo koy liggéey bu yegg seetee fii ñu def ko waaye lenn rek la ñuy sàkku mooy ab añ de boo ñu ko mënee defal mu leen seenub añkat ka ko yoroon démb ak bërki démb tey jii moo ko yor daa di koy wax sëriñ bi ba mooy liggéeyu Xelkom bi ngeen daan dégg bis bu jot weer jàpp ñaari weer chaque jour lu mu gàtt gàtt ñu dépensons 1 million wala 1 million 500 mille ba 1 million 600 léeg-léeg moom mii nekk na fii ci diggante got ak xabaan di yenoo dund mbuur ndax boobu temps mbuur mooy pays bi su mun gi ngeen daan dégg yenoo na ko mbuur ba tey yóbbu ci daara yi Serigne Saliou Mbacké yi bi fi Serigne Saliou Mbacké di nekk ma ne daara yi moo ko yor ay boromi xel laay waxal ndax nit dina ni man da daara sàngam nangam ak nangam waaye li mu daan liggéey ci addiya di ko yët Serigne Saliou Mbacké muy dem ci daara yi ci loo xam ne doomu aadama du ko yëg kenn xamul nu mu toll ba yegg ci Serigne Saliou Mbacké ni ko bu ma fàtte te dénk naa la njaboot gi kon tey jii bu ngeen wëlbatikoo def fédération bu toll nii ni lii mooy seen mébét ngeen ñëw fii ci jëmmam ji def ko ci tàbbal ko ci noppam ngir bëgg ci barke na ngeen xam ne am ngeen ci ndigal Serigne Touba ndax Serigne Touba ngeen fi fekk démb de ci ngoon sërëb Serigne Touba toog na fi wax ba yeggal Serigne bi ni ko del daw rek am lu mu wax Serigne bi ni ko moom laa bëgg Serigne bi ni ko del daw rek li fekk ngay daw di ko am muy Cheikh Bass mu Serigne Abdou Khadir démb fii ci timis kon ñu nit nañuy daw rek daw gi nag mooy laxasaayu gi ngeen laxasaayu fas yéene fu daara nekk daara ji ci Thiès daara mi ngi nii ci Thiès daara jit
diirub mu taxawee 1981 ba tey jii doomu aadama woowu la ci ni la nangam wala nangam ni mu yore daara yi ci des ni la yore daara yi ay mbokki taalibe yi nag am na ci yoo xam ne dem nañ ba jug volontaire di yor dundub daara jooju sëñ Omar Sow mii doon wax léegi moom ab daayiraam ci la bokk ndax lu mu gàtt-gàtt dina am ñeenti weer yoo xamante ni bii ñoom ñoo sosoo dundub daara ji ak ñeneen ak ñeneen kon ngeen xam ne yéen a ngi ci liggéey bu mat te liggéey boobu de moom mii toog du ma bàyyi ma fenn at mañ ko njëkkee def bañ ca paree gis nañu ay tawfeex kon nag yéen a ngi ci liggéey bu am solo yéen a ngi ci liggéey boo xamante ni bii kenn mënut a xam dayo jo fu mu toll waaye mel na ni tey bu doon leetar timbre bi taf nañ ko ci tey ndax biir kër Serigne Saliou Mbacké lépp lu fa waay di def te moom mii neewul waaw ah du ma ni liggéey ba du kii de waaye mun nañ cee tey xel ndax fépp fu waay mus a jóge ñëw ci sëriñ bi am yéene liggéey ci biir kër ga sëriñ bi dina ci waxtaan ak moom wax nañu ni daana nekk ci daara ji toog nii sëriñ bi bind jox koy ndongo mu sale wala mu bind jox ndongo yooyu ñu dem ci sëriñ bi booleeg bu ñu demee ba waxtu xéewlu jot la nga xam ne moom lañu mu defaral sëriñ bi xéewalam ba noppi ñam bi dañ doon kii moom mu jël xollitu ñamb ya lakk ko moom di ko jëfandikoo yéen a fi tudd lu jëm ci wàllu santé ak lu jëm ci wàllu dund moo tax ma waxee foofu kon nag ne leen bir ni sëriñ bi sant na leen bu baax a baax ci liggéey bi jox na leen ci ndigal bu baax a baax a baax kon nag liggéey baa ngoog yéen a ngi ci kanam ngeen nekk ci bu baax a baax rek te bu leen fi di gëj bu leen fi di gëj ëtt bii kat li Baye Mouride Cissé daan wax naan lii sama cat mooy li ma jébbulu ci moom waaye ëtt bii képp koy noosoo di raw sag maas te raw nag rek liñ bëgg ak mucc nañ ba noppi waaye nag nañu raw ca kanam a kanam sëriñ baa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di bég ci ñëw bi lool di leen jox ndigal ngeen nekk ci bu baax a baax a baax te xam ne liggéey baa ngi fi waqdi awaa'ij allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu sëriñ Tuubaa moo ko wax mi ngi nii toog jërë ngeen jëf asalaamaaleykum. sëñ bi mbégteem gi rek daal sëkk de sëñ Tuubaa alhamdulilah allahu akbar jërëjëf Touré jërëjëf jërëjëf Touré jërëjëf jullekaay bi ñoo ko boole waale ci liggéey bi waaw alhamdulilah sëñ baa ngi reetaan na ñëpp reetaan ree leen ku ree rek di nga bëgg alhamdulilah alhamdulilah at yee ji nag ku xool ni mu ko def xam ne nangu nañ ko kon nag lépp mat na ku nekk na ko xool fas li mu bëgg te xam ne sa borom defal na ko barke xasida yi waaw jërëjëf Touré jërëjëf demal ñu ñaan rek ñu dellu ci liggéey ba ndax la leen loxo it sëñ baa ngi ree de dañu ko reewaay tey moom bisu mbégte la moom alhamdulilah amiin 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 alhamdulilah amiin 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 amiin